dali nag jàmm ci léeboon lii mooy ñetteelu pàcc ci histoire bi leen andiloon Yaasin ba mu dugg see mu ne ko Moussa caaxaan jeex na am nga fi juróomi ngoro benn dëgëru ci yow nag yaa tax suñ famille bi ñoom lañ ñëpp di waxtaanee fii ci dëkk bi léegi nag comme mënoo tànn benn yoon man nag jël naa sama dogal dinaa def li war Moussa ni ko yaay wax naa la ni la li ma bëgg mooy ñu may ma jàmm dugguma ci sëy ndax rek dama bëgg yéen lu leen neex duma ko def Yaasin ni ko amoo pexe gis nga Aïcha dina ñëw tey jii si ngoon ànd ak ay wayjuram mu nekk xale bu baax koo xam ni ñoo bokk yax bu rëy la bokk teg ci xam naa ni ku ko andi ci kër gii dina ko mën a toppatoo te nag dogal bi gisee naag ñi ma ci war a giseel waxtaan nañ ci te dinga ko takk Moussa ni ko Aïcha kooku nga xam ni moo yées ci ñoom ñëpp li ko soxal lenn kase la mooy daraja ak li nga xam ni moo di sama alal yéen nag da ngeen bëgg tëj ma da ngeen maa bëgg a noot ci dundu gu géey gu amul benn mbëggeel Yaasin ni ko mbëggeel te nga wàccaat ci kaw suuf doom mbëggeel xalaatu ñi nga xam ni la dañoo suufe lool te amul lenn luñ war a tabax ëllëg ñun nag dañuy tabax di aar li nga xam ni moo di suñuy empire waajalal sa bopp tey ci ngoon Aïcha dina ñëw Moussa ni ko gise nga keeg ñi nga war a giseel maanaam gise nga conseil famille bi ñu daal di jël seeni dogal ci sama dund baax na bii yoon nag yaay empire boobu moom mooy mujjee topp man li nga xam ni moom laa bëgg ndax man sama dogal ak sama tànneef def naa ko ba pare te nag duma ci dellu ginnaaw teel naa leen a wax nag li ma leen di wax te dogal boobu ma jël dina jaxase wala daaneel bépp dogal boo leen jël foofu ca saal ba ak la muy yaatu lépp daal di soppeeku ci jamono bi nga xam ni buntu bu dis ba daal di nay tëju ci ginnaaw ki nga xam ni moo di Yaasin yaayu Moussa mi nga xam ne teewaayam rek ku ko séen danga koy jox cër ma nga laxasoo yére bu yanju lool te cher la mu teg ca bopp ba di firndeel jigéen boo xam ni dafa yàgg tënk ay nit ci ñu jox ko cër xetu parfum ba nag ba mu nee jamet ca saal ba daal di dàq li nga xam ne moo di xetu ataaya ba Moussa doon naan ca saal ba ca wetu bibliothèque ba ki nga xam ni moo di Ndey Mariam ma ngay fomp ndànk étagère ya Yaasin daal di jaar ci kanamam xoolu ko sax mel ni xale bu jigéen boobu du sax nit xanaa rek ab meuble la wala boog takk ndeer boo xam ne amul benn solo foofu mu ne Moussa moom ma nga taxaw ca wetu cheminée bu fay ba jël ay loxoom ngëb ko bu dëgër dugal ko ci biir poche pantalon di jàng yaayam na muy naan faax ca canapé bu mag ba ca digg saal ba foofu nag li nga xam ni moo di jàmmaarloo ñaari jamono yu wutee ma ngay waaj a am Yaasin daal di toog ni ko Moussa kaay nga toog sa taxaw ki nga taxaw dafay tey sama xel ngay mel ni defkat buy xaar ku ko àttee dëgg la nag su fekkee ne dëgg rek nga bëgg a dégg yow mii ku war a am gàcce ci sa bopp nga ndaxte suñu sant bi yàq nga ko ci dëkk bi jaratuñu dara ndax lan ngoro boo am rek mu yàqu ñu weññi la benn ñaar ñu ne déet ne waaye nga dem ba ci juróomi ngoro mu nekk juróomi mbir yoo xam ne moom la ñëpp di waxtaanee kenn nawlootuñu nga mel ni xale bu ndaw mënoo sax comprendre waree fi nga xam ni moom nga warloog fi nga juddoo xamoo sa juddu xamoo sa dayoo Moussa ni ko samay wareef yaay maa ngi koy def bés bu yàlla sàkk ndaxte man mii maa jiite entreprise yi famille bi yépp man maa ko jiite li nga xam ni moom mooy koppari ki dugg saa su ne maa ngi def sama kéem kàttan muy gën di yokku te it maa ngi fexe ba ñi nga xam ne ñoo may liggéeyal weer bu jot maa ngi def lu ma mën ba dee jot seen fayoor ca waxtu ba mu jotee waaye nag li nga xam ni sama vie privée la man maa ko moom amul benn conseil administration bu ci war a dugal kàddoom dama lànk duma ko nangu seen famille yi ngeen ne man nekkuma ci tey nag dinaa leen xamal ni leen takkub sëy nekkul ni dañ koy def ni koy signé ab contrat déedéet yaay Yaasin ni ko dama bëgg nga déglu ma Yaasin ni ko gis nga yow bul ma fontoo wàllum sëy alliance maanaam lëkkaloo la mësa doon ci diggante ñi ñu ko sekkal jigéen ñooñu nga xam ne nag nekkoon nga ak ñoom muy Leena di Faama ak ñeneen ñamay bañ a tudd ñoom ñëpp ay njumte képp lañu woon nga bàyyi leen ñu moom sa àddina moom sa dund ba bam leen soobee toroxal nañ la ak Aïcha nag lépp dina soppeeku te lépp dina leer ndaxte ay waajuram ak ñun ñoo bokk fu ñuy lekkee ñoo bokk yax te ñoo bokk dayo xam na nag li ko war ci ñu mel ni ñun xam na tamit naka la ñu yoree kër xam na it naka la ñuy tëggee jéem ñi nga xam ne duñu wax mukk lu jaar yoon Moussa ni ko Aïcha moomu nag mooy seetu bi may gisee lépp li nga xam ne moo may yàq ci sama biir jëm ñàkk na kersa bëgg na alal boppam rek moo ko ñor mësul lijjanti man la kan su fekkente ni lamp yi ak caméra yi waruñu ma li koy andi ci man nag lenn kese la mooy xool fan la samay compte bancaire tollu ak ba xam takkaay yi may joxe dina tàkkam dina yanji léegi nag ngeen may sant lan mu ñëw takk kooku fa seeni tëj sama bopp ci kaso boo xamante ne nii dara duma fa jëlee xalaatuma ko Yaasin ni ko li ma lay ñaan lenn rek la mooy nga fexee doon góor gi nga xam ne yeyoo na te li nga xam ne mooy ndonal baayam li baax nag nekkul lu dul rek ay yaakaar waaye liggéey la boo xam ne bés bu set nga ci war a def sa doole mbëggeel boobu ngay wax du lenn lu dul ay yëg-yëg yu jàlloo nga
yàgg nag di ko wër ba far toqi mbëggeel boobu dama bëgg nga xam ne yambari képp ñooy boroom. ñi nga xam ne nag dañuy tabax ay empire amuñu sax jotu di dund lii nga nekk di xalaat nii. Aïcha tey si ngoon dina ñëw ma waxaat la ko te bis bu ñëwee sëy bii dinañ ko takk te nag bëgg naa nga dalal ko ni ñuy dalalee nit ku baax nga may ko yitte ju doy ji nga xam ne moom la dayoom toll ak yax bu rëy bi mu bokk na nga ko reetaan te na ngay muñ te nag bëgg naa nga génn xamal ñépp ni leen da ngay takk Aïcha ndaxte suñu conseil famille bi wax nañ ba pare te jël nañ dogal te dogal bii ñu jël duma ci dellu ginnaaw mukk di tilimal suñu der. Moussa ni ko der ak deret yax bu rëy terewul nit dëkk ci ay njuuj njaaj sama àddina yépp nag dama koo dund ci di def li leen neex bëgg ngeen kontaan ci man ba far nag ma lor sama bopp. dama jàppoon ni nag alal dina andi kaaraange waaye déedéet nekkete leen rek lay def mooy day xëcc ay tam ci sa wet. duma mës a takk ki nga xam ne mooy Aïcha du tay ci ngoon gi te du doon ëllëg wax naa la ni la sama dogal man it jël naa ko su fekkente ne nii conseil famille bi loolu mooy tax ñu boddi ma nañ ko defee noonu ñàkk sama sant moo ma gënal fuuf ñàkk li des ci sama groupe. Yaasin daal di ne bëyit jóg ay bëtam mel ni luy tàkk ndaxte moom mii ka tàmmul ñu koy dëgëranteeg moom bopp rawatina mu jóge ci ki nga xam ne moo di doomam mu daal di matt ay tuñam jépp ki nga xam ne moo di Moussa daal di ne wëlbét dem yoonam tegu ci baat ay dàllam rek la ñuy dégg mu naan kooku di yéeg jëm escalier ya utali fa nga xam ne moo di néegu gan ga bàyyi nag ci ginnaawam te kaaral gu diis mel ni lu courant di maas. Moussa taxaw fa ñu yàcc di nooyi gu dal xolam di tëf tëfee ndaxte nag waxtu boobu sekki na jéego boo xam ne mënatul dellu ginnaaw ak ki nga xam ne moo ëpp daraja ci li ko wër mu di yaayam. ndànk ci noonu mu daal di wëlbati boppam utali bibliothèque ba. Ndey Mareem ma nga taxaw pare na lam doon def ma nga tee la nga xam ni moom la doon fompee sëggal ay bëtam jaaxle lool jaxasoo ci loolu nga xam ne moom la fekkee te bëggu ko woon sax fekkee waaye liggéeyam moo ko ca yamale. li leen wutale ñoom ñaar bari lool ndaxte kii ci yax bu rëy la bokk comme ni ko Yaasin waxee te moom mi lee da Ndey Mareem ab mindaan dong la daankatu daan doole moo ko andi ci kër ga. waaye bi ko Moussa xoolee mel na ni loolu nga xam ne mooy seen wutee mel na ni lu dem ndaxte jaaxle gi nga xam ne moom la gis ci kanamu Moussa mi taxaw ci kanamam. Moussa ni ko dégg nga lépp te xam naa ni sax ci sa xel jaaxle nga ci ñun suñu dundin xam naa ni sax di nga ne ñun ñii de wéruñu ndaxte waa joo xam ne am na lépp mënul sax jël dogalu boppam fas yéene jàmmaarloog li nga xam ne moom di famille wam mënu ko te du lox. Ndey Mareem ni ko man du ma juger nit te du ma juger lu ma xamul monsieur man nag fi nga xam ne fa laa jógee suñuy jafe-jafe li koy sabab mooy ceeb bu yokk wala sax waajur bu feebar ñun loolu mooy suñuy problème man fa ma bokk seen problème nag ak suñuy problème dafa uute lool waaye dëgg la nag métit bi nga xam ni mooy naju ci biir put bi benn la moo xam nag yaat waaye suñu kër yi ni mu toll ak wuute gi ñu wuutee sa yaay nag li mu jàpp ni moo gën ci yow rek la wax. Moussa ni ko li gën ci man wala li gën ci li ma nit ñi di xoolee xoolal kër gi Ndey Mareem ni mu wéetee lii nag la sama yaay di woowee ak tekki daf ma bëgg a forcer ki nga xam ne moo di Aïcha ngir mu mën a ñëw fexe ba wéetaay bii du feeñ andil ma ay reetaan yoo xam ne gëmu ko waaye loolu yëpp mënatuma ci dara loolu yëpp bëggatuma ko li ma soxla dëgg moom mooy nu gaayu kër dama bëgg nit koo xam ne daf may xool ci man ki ma doon waaye du xool man li ma am. Ndey Mareem daal di ni ko waaye loolu mooy seen dund yéen Moussa mënoo leen koo dindi ndaxte fi ngeen jógee moo ko sabab ñun ñii ngay wax nag ñoom sa famille lañ te nag ci ñoom nga soxee ko boo daggee li nga xam ne mooy reen bi leen lëkkale xamal ni garab gi yàgg ci dee lay mujjee ak lu garab gi mag ak lu mu dëgër kon nag danga war a xool naka ngay waxtaanee ak sa yaay ba ngeen déggoo. Aïcha xëy na dina andi li nga xam ne moo di jàmm ji. Moussa ni ko bul ma wax pour man ma nangu li nga xam ne moom lañ may sant déedéet xaaruma loolu ci yow ndaxte yow rek yaa ki nga xam ne ci yow rek laa gisee dëgg liir naa nag di nga bind ci sa biir kaaye bu ndaw ba nga ni ay su xamoon ni soxlawul sax di joxe ngir ñu bëgg ko ba abadan gis nga kàddu yooyu nga bind ñooy li ma wallu ñoo ma joxaat ndëgër laay ba ma mën a wax déet ki nga xam ne moo di faama wax déet ki nga xam ne moo di sama yaay tey jii kon nag li nga xam ne moo di sama tànneef mooy ma toog man képp ma wéet Ndey Mareem sama tànneef nag mooy bañ li nga xam ne dëgguwul daal di nangu li nga xam ne moo di ak dëgg. Ndey Mareem ne ko xam nga ni dëgg moom mooy li nga xam ne suñu askan yii tey nanguwuñu ko ndax lan seen xalaat yi ñu fi teg mu ëpp doole lool lii dëgg bis boo bañee nag ki nga xam ne moo di Aïcha sa yaay di nga jàmmaarloog moom jàmmaarloo goo xam ne xeex ba bu
xam fu muy yam te ci biir xeex yi ni mel ñi gën a ndaw ñi nga xam ne amuñu aaruwaay ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ciy gaañu kon nag dama la koo ñaan ngir yàlla seen lii ngeen ne ak sa fipp gi nga ne bul ma ci dugal mukk bàyyi ma rek ma liggéey sama liggéey dellu ndànk suñu kër li nga xam ne nag moom laa bindoon njuumte gu mag la xalaatu xale la woon rek gént yoo xam ne waruma ko woon mës xalaat waxuma laa sax di sekki sama tànk di romb sama buntu waañ bii nga xam ne lii ma fi andi Moussa ni ko du wër ak gént li nekkoon ci sa xol moom nga wax te nag maa bañ duma sax nangu man tamit di jëlale li nga xam ne moom laa yëg ci sama xol jëmale ko ci yow mii li jëntiw ma nag règle yi nga xam ne moom la sama yaay tëral faalewu ma it ki nga xam ne moo di Aïcha ak seen conseil famille boobu li ma bëgg mooy nga des fii waxuma la nag nga des fii nekk sama mindaan déedéet waaye dama bëgg nga des fii nga nekk jigéen bi nga xam ne moom képp moo ma jox cër xam sama gëdd Moussa daal di jege si ki nga xam ne moo di Ndeye Marème seeni ñeenti bët daal di tegante di wane pas-pas bu doy waar muy pas-pasu góor goo xam ne noppi na ngir yàq lépp li ko jaral di lenn képp mooy wàllu ak dundam Ndeye Marème jaxasoo daal di dellu ginnaaw ndànk waaye dikki ginnaawam dal ci benn étagère ca bibliothèque ba xam na ni nangu loolu Moussa di ko wax ci jamono boobu moom mooy yàq na àddinaam dugal boppam ci lu mu xam te nag li nga xam ne moo di merum famille Moussa dina leen topp ba faw di mu ubbee gémmiñam dem bay bëgg wax Moussa ngir mu dellu ginnaaw bàyyi waat xel li muy wax te delloo si waat xelam ci lañ dégg benn riir bu jékki-jékki dugg muy bunt bu ubbeeku ba jékki ne tell kenn xaarul woon lool ñu dégg ay dàll yi cokki di ñëw ànd ak reetaan mu doy waar te sew fees dell ak ñàkk kersa du kenn ku dul baatu Aïcha fees dell nag ca foofu ñu ne naka la gis ki nga xam ni moo di Moussa ak Aïcha ñu jegantoo mu daat leen di gën a jege si mel ni nag buur bu jigéen bu ñëw di nangu si li nga xam ne moom la moom mu daal di taxaw xool leen jàng leen reetaanam daal di dakk ni leen aha boole ci nag ak ñekk kersa gu mat daal di ni ko sa yaay waxoon na ma nag ni yaa ngi dund ay jafe-jafe yoo xam ne yóbbu nañ sa xel mi Moussa waaye musuma xalaat ni sa xel mu dem dina la yóbbee nga taxaw fii di jàkkaarloog sa mbindaan nii naan ci moom ngay wëree ku la dalal daal di wëlbatiku moom Aïcha joxoñ ki nga xam ne moo di Ndeye Marème daal di ne ko yow nag dama bëgg nga jëlal ma sama bagage yi te soo paree nga ñëw defar fii nga taxawoon te nga randu fi ba mu la fi gisaat bis ni tey man maay dogal ci kër gi te dinaa toppatoo sama kër ngelaw lu am doole day fàqal banqaas yu dee yi ci garab waaye ci yëkkati li nga xam ne moo di ay reenam rek lay mujjee saal boobu jaww ja ni tekk mel ni lu ñu sotti ndox bu sedd saak yi nga xam ni moom la Aïcha yoroon mu teg ko ci suuf mel ni ay ngànnaayu geeram Ndeye Marème tàmm ak nangu gi mu yàgg def xam li ko war ci liggéeyam daal di sekki ay jéegoom sëggal ay mbaggam ngir jël li nga xam ne moo di saag yooyu fas yéene génn ca saal boobu waaye laata ay baaraamam di tee li nga xam ne moo di saag yi Moussa daal di gaawantu tee loxoom ba mu dëgër daal di siggi dox diggam ak ki nga xam ne moo di Aïcha foofu nag mel ni nag lu ñu sotti kaani Aïcha mer bay fut ba takkaay yi nga xam ni moom la takk lañuy yanji xar kanamam yanju nit ñi ca geneen wet ga lañu gis mooy góor goo xam ne gis na nag li nga xam ne moo ko yitteel te li ko yitteel du kenn ku dul Ndeye Marème fas yéene nag défendre ko ca na mu waree ñu ne tekk foofu ba mu yàgg Aïcha mel ni ku ñu yendu diis Moussa daal di ne ki nga xam ne moo di Ndeye Marème saag yi ak bagage yi bu ko sa loxo laal sa liggéey ci kër gi nekkul di déglu wala sax di jëfee ndigalu nit ñi nga xam ne xamuñu sax lan mooy respect Aïcha ni ko dégguma la bu baax yow xanaa dangaa dof Moussa gis nga man may ki ngay waaj a takk kon sa jabar laa sama place nag ci kër gi mooy doxal ko ci ni mu jaaree yoon moom nag place am si kër gi moom mooy di for li nga xam ni moo di samay bagage boole sëggal ay gëtam su fekkente ne ni nag yow Moussa mënoo li jënti kër gi teg ko ci yoon nga bàyyi ma man dinaa ko teg ci yoon ba mu jaar yoon Moussa ni ko amul fii ay futur jabar Aïcha takkuma la te du doon tey te du doon suba mën nga jëlaat nag say bagage nga dellu fa nga jóge woon mësuma nangu li nga xam ne moo di mariage bi nga xam ne suñuy mbokk képp ko waxtaanee lànk naa ko te bañ naa ko duma mësa nangu kenn di posone sama dund gi rawatina yow mii nag ak sa ñàkkaayu kersa Aïcha ni ko kon yow yaa ma sañ a toroxal nii ci sa kanamu mindaan nii danga jàpp ni sa xar kanam gi ngay lewatal mën na la mucculoo ci li nga xam ne moom mooy liy dëgg ci suñu dund ñun ci fi ñu bokk ak yax bi ñu bokk gis nga sama famille ñoom neen nag ca kaw ci li nga xam ni mooy conseil administration ba te nag entreprise yépp sax nag ñoo nekk ca kaw bi su ma génnee fii ak samay bagage dinaa yàq sa der balaa jant bi di xëy suba
te nag xamal ni dinañ la boddi ci suñu cercle. Moussa ni ko seen cercle boobu nga xam ni kaso la, kaso gi nga xam ni dama yàgg wër caabi ji may génnee, tey nag moom nga ma tàllal, demal yàqal sama der, génnal wax ko fépp, loolu sama yoon nekku si, te nag sooy génn bunt bi mi ngi noonu sa ginnaaw. xar kanamu Aïcha daa di fasu jaxasoo ndaxte musuñu koo toroxalee noonu. nappe gi nga xam ni moom la tàmmoon nag di ko def ku mu waxal napp la, tey nag jàllul ci ki nga xam ni moo di Moussa. mu daa di këf saagam cokki ak ay dàllam daa di génn. ba muy dem ma ngay xoolante ki nga xam ni moo di Yacine yaayu Moussa te escalier ya, ndax moom mi la di mère Yacine li ko yëkkati mooy kaddu yi nga xam ni ak wax ju fort ji nga xam ni dégg na ko ci saal bi. mère bi daa di xool ki nga xam ni moo di Aïcha mu daa di génn. ci noonu mu daa di wëlbatiku ndànk moom mère Yacine jëno ki nga xam ni moo di doomam. mu daa di xam nag fa saase ni li warutoon a am na. Moussa yàqal na boppam ndaxte lëkkaloo googu nga xam ni ay pexe la yu ñu nasoon ci seen ñaari famille. Moussa yàq na lépp. mu taxaw te digg saal ba. Moussa xool yaayam jàkk ci bët te raful ba tey ma ngay aar ki nga xam ni moo di Ndeye Marème làq ko ci ginnaawam. Yacine ni ko yow nag yaa ngi doora nag torox nag ci sa àddina. yow yaa sañ a toroxal jigéen ji nga xam ni moom rek mooy ki nga xam ni moo mënoon a gën a dëgëral li nga xam ni mooy suñu empire bi ñu yàgg a tabax. li la ko defloo nag du lenn rut sa mindaan nii. est-ce que yow ndono li nga xam ni moom la sa papa bàyyi lii nga ci nar a def mooy yëfu dof ak gàccal ñu ci penc mi. Moussa ni ko ndono lii sama ndono mooy ak dëgg yaay booy dëgg lay topp. sama àddina yépp dama koo def di daw ci loo xam ne dara leeru si ngir lan wane lu ma doonu ak di wane sama daraja. am naa fi nag juróomi soxna yu ma xamoon façon yéene def leen soxna amoon ci ñoom yaakaar lool te fan la mujjee lépp a yàqu ndax lan kenn ku nekk ci ñoom juróom ñooñu lenn rek nga doon wër te mosoo maa bëgg. bëgguñu ma woon ndax man ki ma doon waaye dañ maa bëggoon ndax man li ma am. dem naa nag ba yàlla dimbali na ma gis naa ni koo xam ne fa mu bokk loolu mooy yax bu rëy, fa mu bokk ak fa mu cosaanoo loolu mooy juddu gu rëy ndax jàmbaar la ci liggéeyam te nag maanu na te am na dayo goo xam ni moom soxna si mu ëpp doole lool lëkkaloo boo mën a am ci àddina. Yacine daa di ne ko gis nga yax bu rëy ak juddu gu rëy nekkul ak yëg-yëg yoo xam ne nitu suufe yii nii ñoo koy xam. Moussa dafa loolu ci sa bopp. yow nag njiit nga su dee ni nag dangaa tànn ànd ak di wan àddina gone gii yi nga taxawal xamal ni pare nga kon yow ngir wan lépp ginnaaw. xamal ni doo bokkati ci suñu famille. li nga xam ne mooy say part ak say compte nag ci suñu société ak ndimbal li nga xam ni suñu réseau doon nañ la ko jox lépp laay dindi. Moussa lépp duma bàyyi dara. xamal ni nag bis ni tey doxandéem nga doxandéem boo xam ni amoo daraja te amoo kaaraange. Moussa daa dina yaayam su fekkee ni doon doxandéem mooy tax may mën di yeewu suba te duma yëg dara lu diis ci sama dënn bii kon waaw nangu naa njëg li lu mu jaay ma jënd ko. kon nag jël leen seeni société yaay jël leen seen jël leen seen empire jël leen lépp loo xamante ni nii seeni gént la woon man nag delloo naa leen sama couronne. Yacine daa di ne ko lii de di nga ko réccu bés bu la bekkoor wuy see di nga ko réccu te nag bul mës a xalaat naan danga may wër wala dangay dellu ginnaaw ci li nga wax ndax man suur naa la bis ni tey nekkatoo sama doom juratuma la. ci noonu buntu bu mag bi daa di tëju kak diis lool mel ni marto bu juge di dóor ci table ba. Yacine dem na yóbbaale jéng yi nga xam ne moom la ñu jéngoon kii di Moussa ak nañ ko nootee woon. saal bu rëy ba mujjee oyof lool sedd di saayu njàqare ga fa nekkoon mel ni léegi lépp a dem bàyyee leeru bés bi mu dugg ci saal bi leeral ko nañ. Moussa daa di noyu gu foor ay mbaggam nag mën a wàcci ndaxte mel na ni dañ koy yenni lu diis liñ ko yenoon. mu daal di wëlbatiku waat utali ki nga xam ni moo di Ndeye Marème moom tamit ma nga taxaw yënguwul ay bëtam di génnee rongañ ba di wadd ci ay lexam ndaxte dafa jaxasoo ci dogal bi nga xam ni ak sacrifice bi nga xam ni moom la fekkee Moussa di ko jël. Ndeye Marème daal di ne ko monsieur lan moo tax nga def li ni mel léegi nag ñàkk nga lépp ci ay simili muy sa yaay sa daraja sa alal lépp ndax lan jigéen boo xam ni mënu la jox benn alal mënu la indi lenn lii yëfu dof rek la man lii nga def tey jaruma ko. Moussa ni ko bul ma waxati monsieur sama tur Moussa la te nag soxlawuma def sacrifice tey ndaxte gis nga tey jii mooy bés bu njëkk ci sama àddina ma mel ni na ku téye ci samay loxo loo xam ne lu dëggu la loo xam ne dara mënuma koo yàqal. naam ñàkk naa alal ñàkk naa it nit ñu naa feq waaye am naa li nga xam ne mooy sañ-sañ nooy ci sama bakkan bii ci sama teeyug bakkan. Ndeye Marème ni ko gis nga bi ci bee ak taraay ga mu tar xamal ni duñu may dara sa xarit yi nga amoon dinañ la wan ginnaaw te tamit société bii yu nekk duñ
ñu mës a baal li nga def mooy ni ñu utee man ak yow bokkuñu juddu bokkuñu fu ñu jógee fu ñu toll duñ jóg ci di ñu ko fàttali Moussa ni ko su boobaa man ak yow dinañ jàmmaarloo jàkkaarloo biti boobu ngay wax teg nag li nga xam ne mooy suñuy règle ñun ndax man mii sama loxo yi muus nañ te sama xel mi am na kàttan dinaa xam te dinaa fexe te dinaa mën tabaxaat ak dund waaye bi la yoon ni ma koy defee fondation yu dëgër lay doon fondation yoo xam ne daray njuuj njaaj du ci ne léppay dëggu rawatina su ma la amee ci sama wet ñu àndandoo soobu ci su fekkente ne nangu nga toog ci sama wet man waa ji nga xam ne yurtuma lenn lu ma mayee lu dul sama xol ak sama njàmbaar Ndeye Mariam daa di yëkkati boppam ay bëtam tege ci bëti Moussa mu ciy gis kàddu yu dëggu kàddu yoo xam ne amul lenn lu ci laxasu ci ay nax ci ndànk-ndànk ci noonu mu daal di jël li nga xam ne mooy tabile bi mu takkoon mu daal di koy tekki bàyyi ko mu rot loolu nag di firndeel ni liggéeyu mindaanam ci kër googu dakk na keroog mu daal di sekki ab jéego utali ki nga xam ne moo di Moussa mi nga xam ne da koo tàllal loxo mu fas yéene jël loxo moom Ndeye Mariam teg ko ci bu Moussa ndànk-ndànk ak ci nu dëgër ay baaraamam yi nga xam ne dañoo sonn lool ndax yàgg liggéey xaw a dëgër daal di fekk ci loxo yi Moussa yi mu tege ci Moussa mi nga xam ne moo wan ginnaaw li nga xam ni mooy fa mu bokk ngir rek fekk si ko moom ci fu mu bokk moom Ndeye Mariam si diggante boobu nag kenn waxul ak sa moroom benn kàddu ji bu fa xanaa rek li nga xam mooy tekkaaral foofu nag nugg lool lépp dal Moussa bi mu ngëbee li nga xam ni moo di loxo Ndeye Mariam reetaan bu dëggu daal di génnee ci xarkanamam ga nga xam ne ma nga sonnoon lool tey de gis na mbégte ndaxte muñ na muñ goo xam ne gëj na ko def ci àddinaam wala sax musu ko def ci àddinaam te moo ni keroog muy bis bu njëkk bi nga xam ne moom ñàkk na lépp waaye ci xelam moom xam na ni am na li ëpp solo yor na li nga xam ne moo gën te moo ko ëppal njëriñ léegi nag histoire ki nga xam ni moo di Moussa fii lañ koy ndar keppee moom mii di Moussa bi muy wër li nga xam ni moo di mbëggeel ci leeraayu am amoon li ko ci fekk wala sax lim ci am du lenn lu dul wéetaay ak ay wor waaye nag ca mujjantal ga ci aj lëndëm atee ak ci lu oyof ci la mujjee am li nga xam ne mooy njàngatam li gën a rëy ci àddinaam alal di gën a rëy ci doomu aadama kenn du ko méngale wala kenn du ko natt ci li nga xam ni moom la nit ki yor déedéet waaye ñu ngi koy natt ci li nga xam ni moom la fas yéene ñàkk ngir sax di doon ku dëggu ci boppam léegi nag ñu leen di laaj seen xalaat ci ni histoire bi jeexee ñu ngi sàkku tamit ngeen abonné te ngeen bàyyi ñu ay j'aime yu bari ngir ngeen gën ñoo mën a soutenir ci lépp yi nga xam moom lañ leen di andil te tamit bu leen fàtte wax ñu ci commentaire yi ba xam jàngiru jar na sacrifice yu rëy rawatina ba di ñàkk lépp li nga xam ne noflaay la ñu ngi leen di sant ci teewlu gi ngeen ñi teewlu te nag di leen joxaat di daje ci yeneen njàngale fii ci suñu chaîne bi. Dancing shoes on the floor tonight.